salaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm ci sama vidéo tey dama bëggoon ñu créer benn planche de SVT planche de SVT pour les élèves logiciel yi ngay soxla mooy Microsoft Word bi nga xam ni yéen ñëpp xam ngeen Word moo nekk nii soo ko tijjee baal ma tijji ko après dinaa soxla tam ay image yi mën naa ko télécharger ci internet bi su ma neexee toutes les images se trouvent sur internet wala aussi ma bu fekkee ni am naa connexion ma utiliser internet aussi ma dugg recherche image yi ma bëgg léegi tijji naa Word damay def un document vierge voilà mi ngi ñëw xaaral ma fermer connexion bi voilà Microsoft Word mi ngi nii fii laay taper texte bi n'est-ce pas léegi dama bëgg a defar benn planche de SVT pour les élèves de 5e am naa fi benn livre bu tudd USAID livre USAID 5e mu ngi nii fii laa bëgg a jëlee image yi ma dem ci leçon bu ma neex par exemple ndax ma xool ban leçon laay jël leçon bu simple rek ma dem l'alimentation chez les animaux, adaptation aux différents régimes. Voilà, par exemple ma jël chapitre bi ma def ci planche léegi damay njëkk a copier texte bi ma def copier après ma coller ko ci Word bi mais baal ma def ko Time New Roman après police ma def ko 12 voilà léegi mën naa coller ma def attendez nu ko coller baaxul na ma effacer li d'accord je vais reprendre ma copier lii ma coller voilà c'est bon léegi mën naa bind planche numéro ban leçon la numéro 3 planche numéro 3 2 points l'alimentation chez les animaux, adaptation aux différents régimes alimentaires. Voilà, on a def lépp majuscule ma def ko sous forme de voilà léegi c'est bon mën naa def ay à la ligne yu bari parce que fii laa war a dugal image c'est bon léegi ma ñëw ci première bi image bi ma njëkk a soxla dama koy capturer cette méthode là c'est la méthode la plus simple bu fekkente ne am ngeen connexion mën ngeen dem ngeen bind schéma yépp ñu ngi foofu ngeen télécharger leen ngeen dugal ko ci Word mais méthode bi mooy méthode bi gën a yomb mooy nga def ay capture d'écran ça va permettre aux élèves qui n'ont pas de livre ñu utiliser léegi baal ma capturer image bi su may capturer damay ñëw insertion voilà insertion capture su la neexee nga capturer toute la page après nga rogné ko comme su ma capturer toute la page nii su ma defee double clic dina afficher fii rogné ma def rogné ma def ni ba fi ma bëgg mu yam fa et cetera mën nga rogné à gauche et à droite mais léegi baal ma jël deuxième méthode bi mooy ma def insertion no capturer aussi capture d'écran comme ça tu vas utiliser la souris nga capturer fu la neex nii benn yoon moo gën a gaaw daal léegi image boobu dugg na comme defoon naa ay à la ligne yu bari dinaa mën a insérer fii beneen image te ñoom ñaar duñ taxaloo léegi damay ñëwaat ma xoolaat yeneen document actuellement jël naa document 1 ba document 6 ma jëlaat document 7 ba 9 je vais faire la même chose damay insertion capture d'écran voilà ma defaat capturer
aussi simple que ça. Capturer waat naa beneen image etc. noonu laa koy toppee ba document yëpp jeex. par exemple document yii nii wala ma wàññi taille bi tuuti. ok ma wàññiwaat taille bi. voilà léegi mën naa ko capturer waat. damay defaat insertion capturer. ma jël zone bi ma intéressé zone bi la ma capturer ko. voilà jeex na. encore ma ñëwaat fii wàcce waat ñu ngi document ban document lañ toll sax document 13 d'accord. document 13 ma dem document xool ndax document 14 am na. voilà 14 ba 19 mais est-ce que 14 ba 19 xaj na ci benn page baal ma def ko en deux parties. ma def insertion capture d'écran ma jël fii entre 14 ba 17. voilà c'est bon. après ma insérer waat 16 ba 19 16 ba 19 capture d'écran page voilà. pour l'instant boo leen xoolee nous sommes à la page 3 sur 4 donc atteindre nañ 4 pages. 4 pages soo ko defee recto verso day nekk 2 pages day nekk 2 feuilles. léegi ñu jëlaat bii nii. toutes ces images là sont très très intéressantes. voilà ma def capturer comme d'habitude ma yéegaat tuuti. waaw ma yéegaat tuuti ma def insertion capture d'écran. voilà ma jëm mën naa commencer nii sax jël bi yépp. voilà bi tam dugg na. ba léegi ñu ngi 4 pages ñu ngi 5 pages après dinañ ko gérer Inch'Allah. Ok les gars, voici le résultat final. J'ai fait la mise en forme et j'ai réduit la taille des images. Images dañoo rëyoon ma diminuer taille bi def ko 2 pages actuellement ñu ngi ci 2 pages. léegi lii mën nga ko imprimer recto verso rek une feuille par élève. loolu moo gën ci nu mu njëkkoon a mel nga xam ne taille bi dafa rëyoon taille yu photo yi dañu rëyoon en plus day consommer plus de papier. voilà defe naa lii moo gën a baax. léegi nii laa koy bàyyi mais dama ko def format paysage laa ko def. am na portrait am na paysage bi moom comme photo yi seen largeur dafa rëy léegi boo defee paysage su ngay gën a gagner espace. léegi boo xoolee document yi ñu ngi nii document 1 document 2 document 3 etc. voilà j'espère que support bi baax na. léegi méthode bii nii am na beneen méthode bu ko gën a efficace mooy bu fekkente ni image yi Google nga ko jëlee. bu fekkente ni Google la da ngay am embarras de choix da nga mën a tànn image bu correspondre ak li nga soxla mais bokkul ak comme ni ma def nii nga xam ne dama ñëw ci livre bi rek def ay capture d'écran lii moom ñëpp ko mën. voilà ok merci. c'était monsieur Yad SVT Math SVT. Voilà, vous pouvez aussi me suivre sur Telegram. Je suis sur Telegram. Si vous écrivez Yad MSVT, am na foofu ay documents yu ma fa dugal ay devoirs série d'exercices ay planches composition yëpp ñu ngi foofu Math SVT am na sax PC am na ay documents PC yu ma fa dugal.